الأمل يوراني لخير دارين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكني دغلو ñoo ngi leen di nuyu fii ci seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak keñeeram ci Ndakaaru di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydil Mokhtar di ko jaanal ci yàlla gudd fan ak wér. sunu yeneen sang yi ci desit macha allahu ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te leen di ñaanal ci yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. seen émission al ilm wal amal ngeen baaxoo ko am ci muy bàyyi ko ci seen ñaari rajo yi. rajo jant bi nekk Touba ak ceeñeeram ca Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci jataay bi mbaaxoo def ak yéen bu fukki waxtu jotee ba fukki waxtu ak benn tegal fanweeri minute ngeen baaxoo am ci xarala gi Serigne Alhaaji Cissé macha allah moo fi nekk tey waaye ci waxukaay gi ki ngeen fi miin mooy Serigne Mbacké Mouhamad Dem jotaayu tey bi ñu fas ko yéenee def ci ñetti mbir. danañu dellu siwaat ci waxtaan wi ñu fa defoon ajjuma ji jàll muy lu jëm ci mbiru tur wu rafet waxtaanu sax nekkuloon tur wu rafet waaye da caa amoon solo lool danañ ci ñëwaat ngir mottali ko waaye laaj bi nu fi mel ne mbokk laajoon it muy laaj boobu jëm ci ndax jullit bi sañ naa takk téere bu ñu ëwee deru bukki booba laaj dinañ di ñëwaat bettoon nanu te yen ca war a wax lool gis nañ ne bari na lool moo tax ñu bëggoon cee ñëwaat gën koo yaatal yamu laaj yépp macha allahu ñu jéem caa romb jàll bàyyi nag ñi ci des ak seenu gisin ak seenu xalaatin waaye bu ñu demee ba ca cat la danañu fi indi ab xadis boo xam ne xadisu Abdullah ibn Mas'ud moom lañ ko miine mu nekk kenn ci saxaaba yi ci àndandooy Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi waaye di saxaabi yi bu màgg bu am ngëneel bu amu tur li nu bëgg a waxaat rekk ci lu jëm na ci tur wu rafet ci lislaam waxoon nañ ca sàppe yañ ko defoon ñett la ba ñeent waxoon nañ bu njëkk ba day tàmbale ci abdu tur yàlla topp ci bu ñaareel ba daa war a xaroo ci tur Muhammad bu ñetteel bi dafa war nekk baat boo xam ne mag ñu baax ñi dala ci yonante mas nañ ko tudde seeni doom wala muy boo xam ne bu fekkee ñoom mosuñu koo tudde it buñ ko tekkee mu nekk gaan nga gu baax waaye ba waxtaan wa jeexee waxoon nañ soppigu nit ki war na ko soppi tur woo xam ne am na ko waaye dëppoowut ak tur yu baax yi ci lislaam ci sharia waxoon nañ ci lu am solo yonent bi am na tur yu mu soppi woon nit ñu baax ñu ko fi wuutoon muy mag ñu baax ñi ci beneen waxiin bu gën a siiw ñu ci bari def nañu ko bokk na ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba soppi na ay turi mu kàllaf yu ñëwoon ci moom yooyu yëpp waxoon nañu ci dana ci romb rek jàll waaye bi waxtaan wi jeexee am na menn mbokk moo wooye Ndakaaru moo xam ne jéem a dugg mën la dugg xawma lu ko teree dugg waaye nee naa ko yow sa dugg moom doon na taaral lool émission bi ndax moom
nee na ba mu soppee aw turam ak léegi mat na fanweeri at maanaam 87 nee na la soppi woon aw turam 87 ak léegi yaakaar naa ne ba 2017 defe naa ne loolu fanweeri at yi daal nay mat fanweeri at yi mat na moom góor gi la ko baayam tudde woon baayam da ko tudde woon benn wëllëreem bu tudd góor gi te góor gi boo ko seetee du sax baat bu ñaaw du baat bu ñaaw amul dara luñ ci ñaawlu waaye nag bokkut ca sàppe yee ñu defoon tur yu baax yi góor gi du ca benn góor gi moom bu dee baat ma xam ci wolof lañ ci jublu mooy firi mag ñaari ñi nu tudde ñu mag wala ñu tudde bàyyi borom kër gi wala maamam moom la ñuy wax góor gi kooku macha allah yàlla na ko yàlla fay yiw ba ma ko xamee léegi man fukki at yi teg na waaye Mouhamadou Moustapha laa ci xamoon moom laa yaakaar noonu la ko bàyyam tudde woon Mouhamadou Moustapha lañ koy wax ndekete keroog la ma woone ma man mu ne dafa mel ni tey man nga doon waxal ci saa mbir nga doon wax ndax man tur weñ tifli woon ci samay nopp mooy góor gi waaye 87 laa ko soppi maa ko soppil saa bopp tudde saa bopp Mouhamadou Moustapha nee na dante bu mu amoon ba mu jeexee ba mu koy sensé la ci def Mouhamadou Moustapha nga xam ne mbokkam yi ko jegee rek ñoo xam tur woowu yi kon loolu firnde la loolu ndekete mën naa am boo ko déggoon te gisoo kenn ku ko def da ngay jàpp ne mënula am wa maanaam boo ko defee doo ci am tawféex ñu xamee la ci tur nga am ñaar fukki at yu tegal nga soppi tur wa dema dem ba tur wu njëkk wa ñu fàtte ko loolu bëriwut ku yaakaar ne mën naa am rawatina ci suñ jamono ji nga xam ne waaye mbokk moom yi yàlla na ko yàlla fay yiw nee na moom loolu mooy mbiram kon ñu daal di ciy dégg ne képp ku yor nga tur woo xam ne bokkut ci tur yi sariya rafetlu ci ñetti sàppe yee wala ñeent boo ko dogoo soppi boo ca dogoo yàlla mën na laa dimbale bala ngaa am lu toll ne fanweeri at yi sëñ boobu am ndax man nee naa la ba ma xamee ak léegi fukki at yi teg na lu mu bon fukki at ak juróom 15 ans mat na ko waaye mosuma xam ne tuddul Mouhamadou Moustapha loolu moo ne ci kayitam lool noonu la ko ñëpp xame waaye loolu yi bu ma ko waxutoon du ma ko xam kon loolu lu am solo la lu am solo la ndax tur wu rafet wi tur wu baax wi nga xam ne moom la diina rafetlu dañ caa war a góorgóorlu moom la nangu weneen tur bëggu ko waaye bu xasee am ba noppi dañ caa war a jàpp bu tur wu rafet wi xasee am ba noppi dañ caa war a jàpp dañ caa war a topp dañ caa war a ngoy dañ caa war a jàpp bu dëgër fexe ba tur wa bañ a dem waaye bu fekkee dañ koy tudde tur wax ba nag bàyyi ko di ko wooye ne neen moom mu nangu kon tur wu baax yi dootu am njëriñ tur yu baax yi nag ñaari anam lañ koy mën a yàqe léegi dañuy yàq tur wa rek maanaam wàññi xaraf ya lu mel ni tur Muhammad nga xam ne ñeenti araf la toggaloo léeg-léeg ñu dund wenn wi muy Mamadou xaalonk gi ñu jël ko teg fële léegi ñu dindi ñaar yi miim xaalonk gi ak mim gi ci topp muy Madun kon arafee lañ wàññi loolu aw yàqin la woo xam ne yàqin la wu yées moo gën a yées ci xeetu yàqu tur ndax dafay daal di jëlee maanaam nga xam ne tur wa nga moom nga laal moom nga dagg am na weneen yàqinu tur woo xam ne tur wa da nga ko dul laal waaye da nga ko fay teg ni tege doo ko wooyee boroom da ngay jël aw dàkkental loolu nag mbokk yi moo bari lool tur yi nga xam ne yàquñu tur wa wàññiwuñ ca wenn xaraf comme niñ def Muhammadu ci Madun ak Mamadou bi dañ cee wàññi benn araf bi ñu wàññee ci ñaar waaye beneen doxalin a ngi nii boo xam ne ñun dañ koy def te muy doxalin wu siiw dem ba sax mu mel ne dañ ko fartaamu dem ba sax daa mel dafa am barke ndax tur wa day mujj suul wam fa fekkoon
benn ci saa tur wi Serigne Mbàkke Serigne Mbàkke fi ne xamuñu ne du maanaam du aw tur Serigne Mbàkke du aw tur xeetu yàqinu tur la maanaam wax naa ne tur yi mënees na ko yàq ci wàññi araf ya waaye mënees na koo yàq jël ko teg fee di wooye borom tur wa neneen maanaam danañ koy def ñun wolof dañ koy def bu baax a baax loolu mu indi Serigne Mbàkke ji dañuy jël mag koo xam ne dem na ba mag ci ab famille ñu bàyyi tur wañ ko doon wooye di ko wooye maanaam lu mel ni Serigne Alfulaani maanaam teg ci aw santam wala ñu teg maanaam teg ci sant famille wala ñu teg ci dëkk ba nga xam ne fa la yilif Serigne Mbàkke foofu la jóge maanaam Serigne Mbàkke ku ko tudd rek moo tax dégg nga ñu naan sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor fi ne turam ñu baree bari tur wa nëbbu na ci ñoom sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne man moom lañ ma tuddee sëñ Mbàkke Buso turam ñi ma gis ñuy bind Muhammad la ñuy bind sëñ Buso bi baayam Muhammad la tudd moo tax nga gis bu ñu bind Muhammad ibnu Muhammad waaye ana Muhammad ja dem na xeetu yàqinu tur la woo xam ne tur wa ngay jël teg ko fee waaye di ko wooyee maanaam turu seen famille wala turu dëkk ba mu nekk dem nag ba kàddu dëkk ba nekk ci yoxoom ñu naa ko sëriñ diw jooju moo indi sëriñ Mbusoobe moo indi sëriñ Mbàkke moo indi sax sëriñ Gede Mbàkke ab dëkk la waaye aw sant la Mbusoobe ab famille la aw sant la waaye Gede it ab dëkk la sëriñ Gede yooyu yëpp sëriñ Mbàkke ñi tudd sëriñ Mbàkke te ñu tudd leen sëñ Mbàkke Buso léeg-léeg nga dégg ñu leen sëriñ Gede léeg-léeg nga dégg sëriñ Mbàkke man sax boo may gën a doon kon daanaa dégg dandu kaadar dandu defe naa bi ma ko toppatoo nee nañ baatu tukulóor la waaye li muy firi mooy bu ñu defaree am néeg ba noppi fa ñuy yett nga xam ne fa la ñuy bëgg kuy dugg ca buntu wala ngay génn jaare ko fa dandu mooy loolu ñu yett maanaam lañ fay jël di ko ubbe nag mooy cadre ba dafa mel ni cadre moom du wolof waaye dandu kon mooy li ñu fay bàyyi di ci jaare maanaam lu mel ni xeetu bunt maanaam madxal maanaam duggukaay fi nga xam ne ku bëgg a dugg ci nangam foofa ngay jaar xam nga yooyu yëpp day sul Muhammad ja moom kenn déggatu ko loolu moo indi li ma la wax ne la siiw na ci wolof ku ne xam naa ne Kayaar ab dëkk la waaye Serigne Kayaar lu siiw la Serigne Kayaar joo gis dafa mel ni mook Serigne Gede ak Serigne Bousso bi ak Serigne Mbàkke tifliwuñu tur woowu ci seeni nopp waaye ka nga xam ne moo dem ba nekk Serigne Bousso bi maanaam mag ca famille bu ñu naa ko Serigne Bousso bi wala mag ci famille Mbàkke ñu naa ko Serigne Mbàkke wala mag ci famille dëkk sangam ñu naa ko Serigne Gede moom aw turam desutu ko dégg lu baree bari waaye ñen koy tudde ñoo ca gën a ñàkkati ñoom turu njëkkoo duñ ko am dara Serigne Gede la ñuy dégg Serigne Mbàkke Serigne Kayaar Serigne Tayba yooyu yëpp ay dëkk la ay famille la Serigne Bamba sax loo ci loolu la dugg Bamba du tur Bamba du turu nit turu dëkk la Serigne Bamba moom sax daana wax ci ak leeralam ak ci jotalam daana wax Ahmadu mooy sama tur Ahmadu laa tudd kon Ahmadooy turam Bamba turu dëkk la Ahmadu Sall mañ ko tudde daa nekkoon Serigne Bamba lu jiitu muy génn àdduna wax naa ne wolof dafa baaxoo boo màggee ci famille boo demee ba yore kàddu ga wala nga yilif ci dëkk ba ñu naan la Serigne Alfulaani Serigne famille sàngam wala Serigne dëkk sàngam loolu moo indi Serigne Touba ab dëkk la bu ñu xam fii ci Sénégal fi la nekk nun ñii fi ne waaye Serigne Touba yi lay gis nga ne ñu bare léeg-léeg sax ñu jël tur wa naan Touba Diop Touba Seck Touba Dem Touba macha allah nu la sopp waaye Touba moom turu dëkk la yooyu yëpp ba boo gisee ma di ci taxaw ay turi dëkk la ay turi famille la waaye du turu nit nit a dem ba am
garaat bi mu ñu di ko dàkkentale famille ba mag famille ba mu yilif famille ba mu yore seen kàddu wala dëkk ba ñu jóge fa far kuñ ko tudde ñu far yam ak yow ci woowu dàkkental waaye yooyu du turu nit. Sëriñ Mbàkke tur wa dëgg mooy Muhammad. Sëriñ Mbusoobe Muhammad. Sëriñ Gede mook Sëriñ Mbàkke benn la Muhammad. Sëriñ Kayaar mën naa tudd neneen. Sëriñ Tayba mën naa tudd neneen. Sëriñ Bamba Ahmadooy turam daana ko waxal boppam. Sëriñ Touba ba tey noonu. Sëriñ Koso ba tey ab dëkk la. kon yooyu yëpp ay xeetu yàqinu tur la. aw tur danañ ko yàq ci wàññi araf ya waaye danañ ko yàq ci jël tur wa teg fee wutal borom aw dàkkental te la gën a bari dàkkental wa day dem ba far day suul tur wa yooyu yëpp nag jëloon tur wu dëgg-dëgg wa moo gënoon wala buñ koy dàkkental ñu tekke tur wu mag wa comme da nga dégg ñu ne Sëriñ Mbàkke Moor Anta Sali donte Moor it ba tey yëfi wolof la waaw yaakaar naa ni Muhammad mooy turam moom itam Muhammad moom julli di moom boo seetoon boo leen defoon fukki xaaj juróom ñeenti ak lu tegal ñu ci bari Abdu nangam lañ tugg wala Muhammad ñu ci ëpp Abdu nangam jaamu yàlla mooy Abdu nangam ba tur ya jeex wala Muhammad ñooñu ma lay wax ñépp seenu tur bu dul Muhammad ci Ahmad la jóge maanaam ci Muhammad la xaroo kon yooyu yëpp lu baax la Sëriñ Mbàkke lu baax la dem ba mag ci famille ñu di la wooyee famille ba notable wala doyen famille sàngam loolu lu baax la waaye nag lépp daa bokk ci liy suul aw tur te sharia tur yi mu tànnal ko boppam mu bëgg tur yooyu ñu tànn ñu ngoy ci te fexe ba sàmm ko taxaw ci temm ba tur wa bañ a réer sàggane googu ñu sàggane tur yi di ko soppi di ko yokk ko wàññi ak di ko wuutal yeneen tur mooy dem ba dafiy jële loolu sharia bëggoon indi fi yeneen aada yoo xam ne nu ne nit mën na koo tudd te loolu defe naa ñëw na ba noppi fi mu ne nu nekk nit da koy tudd waaw du nu nekk nit da koy tudd bu ko defee tur yi moom du nu ci wax mukk lu doy ba tax na foofu lañ ci taxaw waaye ñaari xeeti yàqin yépp daal wenn baaxu ci ki tudd Muhammad la gën ci nuñ ko war a wooye mooy Muhammad bañ a dagg ca tur wa dara Muhammad la ca topp nag nga xam ne ay melokaan la kon Muhammadul Amin Muhammad mooy tur wa Amin melokaan la yonente bi moo ko njëkk a tudd moom Amin tudd na ko lu jiitu daanañ ko wooye Amin lu jiitu muy nekk yonente maanaam Amin mooy ku ñu wóolu koo xam ne lu mu wax def ko la muy defit mën na koo wax loo ko dénk mu joxe la ko nanga ko joxe woon waaw fu mu jaar boo fa jaaree xam ne fii ku juba fi jaar boo naree ànd ak moom bis boo demee ba gis ne yow muy jubatoo mu bàyyi la fi teg la fi te seeti keneen loolu mooy al amin ku ñu wóolu kon Muhammad mooy tur al amin Muhammad al murtada yooyu yëpp ay melokaan la waaye tur wi dëgg mooy Muhammad kon ki tudd Muhammad mënuñu koo wooye nenn nu gën tur woow yi kon Muhammad moo baax waaye ki nga xam ne Abdu nangam lañ ko tudde waruñoo wàññi dara ca tur wa wax naa ne bokk na ci xeetu yàqinu tur nga wàññi dara ca tur wa Abdullahi waroo yëm ci abdu ji abdu man boo yemee ci jaam rek jaamu ko mu daa war a leer Abdullahi la tudd jaamu yàlla boo bëggee dugg abdu ji naan ko laayit yaa ngay yàq naka noonu ba turu yàlla yi jeex tur yëpp bu ci nekk kañ ko tudd dañ ko war a wooye turu ba mu jeex Abdullahi Abdurrahman boo ko dee màggal ga bu mu tax nga bëgg caa dugal sa pexe bopp bul wax sëñ laay déedéet del wax sëñ Abdullahi moo gën a rafet sëñ Abdurrahman sëñ Abdurrahim sëñ Abdul Muhayminu waaw sëñ ji moom màggal la mbiri wolof la baax na waaye nag bu mu tax nga wàññi lee nag ndax lee mbirum sharia la te lee la sharia bëgg
lee mooy li gënal sharia islamiya te ñun ay jullit lañ jullit daa war a tënku ci njàngaleem sharia léegi nag wala fegi ak it ñàkk jàng gi ci ñu bari ak ceetaan mu ëpp mi loolu mooy tax lañ baax leekas néew danañ dem di ruus ba dara duutu ca des ndax ñu war a waxuñu te ñay waxit kenn dégluwu leen loolu nag masha Allah cat la loolu cat la yàlla na ko fi yàlla jële kon ñaar yooyu dara baaxu ci tur wi daal waree su ko wàññi waaye waree su ko it wuutal weneen wudul woowa waaw ndax la nga ko wutale woon kay nga bàyyi ko ku turam te la gën a bari wañ koy wutale léegi mën naa doon sax tur yu jagadi kon foofu lan bëgg yem ci mbirum tur wi di ñaan ci yàlla mu naquñu ci ñu mën a tënku ci yi nga xam ne moom la diina ji bëgg ndax yii yu yomb la ki tudd Muhammad effort yi ngay def pour wooye ko Muhammad effort yooyu dong ngay def pour wooye ko Madun wala Mamadou même effort yi la te lii yàq la te barke bi bariwut wee mooy tur wu juboo moom la tudd te it mu ëpp barke kon nañ dem fee ki tudd Muhammad ñu di ko wooye sëñ nangam Muhammad jeeg mooy turam te Muhammad moo gën yii ay dàkkental la Sëriñ Mbàkke aw dàkkental la fi ni nii man boo ñi nga xam ne dañoo tudd sëñ Mbàkke boo demoon di leen laaj fañ dëkk ci weneen tur wu dul woowu Muhammad kenn dañ naan xamuñu ko ñun xamuñu ko tudd Muhammad fii ki fi na sant noonu nii lañ koy wax kon tur wa réer na kenn xamatu ko kon loolu macha allahu yàq la gu am solo bëggoon nañ ko fàttali nit ñi ñu bàyyi ko xel amit ci tomb bu ñaareel bi am na keroog mbokk mu fi woote jotuma koo laaj turam waaye sëñ Alaaji la mu waxoon mooy dafa waxoon ndax jullit sañ naa takk téere bu ñu ëwee deru bukki cëg tënk dama ne ko woon déedéet ndax deru bukki sobe la loola mooy tontu la waaye dama ci bëggoon a ñëwaat gi ngir gën koo leeral ngir bëgg caa waxaale yeneen mbir yoo xam ne ci même tomb bi lay doon tey nekk te mu nekk yu nit ki mën a jëriñoo boo waxee baatu téere boo ko waxee li xel di njëkk a dem mooy këyit yu am ay mbind ñu di ko jàng ban téere nga yor nga ne man di ab jësu bu laa yor wala ab muwaahib wala ab téere alxuraan laa yor loolu la xel di njëkk a dem waaye léeg-léeg boo nee téere xel mën naa dem ci aw këyit wuñ lem wutal ko ay kiiraay di ko takk ba tey loolu téere la tudd maanaam musulaay di ko musloo danañ ko takkal gone magit dana ko takk danañ ko takkit fu ne ci yaram am na ñoo xam ne dañ koy teg ci seen përëgu loxo suñu Alaaji xaw ma xam nga përëgam déet am na ñoo xam ne dañ ko teg ci seen digg am na sax ñu koy teg ci seen baat léeg-léeg sax nga ko tagg ci boppam tag ko ci digg bopp bi mu ne ci ko côté bi kon téere fu ne lañ koy takk waaye musulaay daal lañ ci jublu ñu ëpp bokk léegi-léegi mu doon it léegi-léegi loolu dana doon yu bari léeg-léeg mu doon ay bant léeg-léeg mu doon leneen lu dul bant lu mel ni ay béjjënu dara wala mu doon bëñ wala awwe wala mu doon ay petaaw waaye yooyu yëpp la ca gën a siiw ñu man ko caa wax ci lu jëm ci sharia lu jëm ci jullit bi am na yoo xam ne jullit war na ko ëppale boppam am na yoo xam ne lépp lu màcc jëm ci njabar lépp loo xam ne lañ ca boole mën naa sobe jullit da ko war a wattandiku da ko war a dawale boppam kon bu ñu la joxee béjjën ba nee nañ gàllaaj nee nañ day musle nee nañ day fekk nangam waaye béjjën ba ndax lëm jóge lu laab la wala lu laabadi la
ndax bam nekkeelu laab ndax rey nañ ko wala daa midd bu fekkee béjjën ba lam jógee du lu laab du luñ war a lekk yàppam béjjën boobee yow jul waroo ko takk ndax dafa sobe bu fekkee luñ war a lekk yàppam la comme xar waaye rendi wuñ ko daa midd ba tey waroo koo takk ndax daa sobe te boo ko takkee mën nga ko julliwaale te daa bokk ci laab nga maanaam nga mucc ci am toj waaye nga sori sobe bañ a taq ci benn ci sa ñett yi saw yaram sa yére ab barab ba nga ne tahaaratul xabas bu fekkee assuré woo bu fekkee muccoo ci ñaari sobe yi bu fekkee ñaari laab yi dajale woo leen mucc ci am toj ba noppi sobe bañ laa taq fenn lépp luy laajug laab mënoo koo def mu wér kon jullit warul gàllaaj gu ko jox ka ko jox lu mu ko wóolu lu mu bëgg mu muslaay bu dee béjjën wala mu di we wala mu di bëñ xamut bëñu lu mu ndax xamut loola dañ ko rey wala médd la wala ndax sobe la wala déet da caa war a maanu waru koo takk ndax li ma ci wax rek bu fekkente ne takk na ko ngir bëgg a mucc na ko wóor ne bu fekkente ne lu sobe la feeg mi ngeeg moom du mën a am mukk julli gu nangu ndax daa bokk ci charte julli gu wér boroom mucc ci ñaari sobe yi maanaam boroom yore ñaari laab yi laabuk xadas ak laabuk xabas nag ku takk béjjën buñ jëlee ci jur gu medd kooku mënu koo am feeg ma nga ak béjjën ba naka noonu bu dee we wala mu di bëñ boo xam ne ci lu medd lañ ko jëlee feeg yaa nga ak yooyu ñu jëlee ci lu medd tahaaratul xabas mënoo koo am man ngaa sangu man ngaa jàpp waaye tàggoogoo ak sobe kon ci wàllu takk jullit war naa seet la muy takk du luñ ko jox rek mu takk te am na ñoo xam ne foofii lañ ne am na ñoo xam ne boo xooloon seen përëg mii béjjën yaa nga ca we yaa nga ca pettaaw yaa nga ca ak ay yax goo xam ne fa lañ ko jële dañ ko for ci àll wala ñu fekk bu fekkee da ngaa bëgg yaxu aw rab nga dem ca àll ba gis rab wu médd nga jël yax ga jàppal ne même bu fekkonte ne rab woowa danañ lekk ko yàppam nga xam ne sobewut waaye dafa médd ba te nga xam ne kon xamal ne kon sobe la julli waru koo takk di ko julliwaale boo ko defee rek xamal ne amatoo muccagoo ci am toj muccagoo ci am toj kon yooyu lu ma bëggoon a ñëwaat la loolu ci wàllu ki nga xam ne gàllaaj la goo xam ne dafa nekk ay mbir yoo xam ne mbir yu wuute la mu di bant bu dee bant moom ragal naa ne bu taxut sobe bant moom mënul nekk sobe xanaa mu bañ a màcc jëm ci xéram bu fekkee bi yax la loolu ma ci wax mat naa sàmmoon te yax goo gis ci luy dund la jóge lay dund ndax yàpp wa danañ ko lekk ndax bu fekkee yàpp danañ ko lekk meddut yax gi ndax jógewul ci medd yooyu nag gannaaw neexut a lijjanti kon la gënoon ci jullit mooy mu maandu ci yooyu yépp mu maasale ko maandu ca ndax lépp a gën takk béjjën boo xam ne takk yax goo xam ne diirub li nga ko takk lépp yaa ngi ànd ak sobe di ko julliwaale loolu julli war na koo tande ko te ñu bare seen yoon nekkul ci yooyu bu fekkee nag wet googu jàll nañ ko léegi yow li nga takk téere bi nga takk di ci wute musulaay du bëñ du yax du béjjën jógewut daal ci luy dund nga xam ne kon yooyu kon xañ na leneen lañ cay xool fu màcc jëm waaye lii ab ayab alxuraan la walla saaro alxuraan muy meneen mbir jullit bi sañ naa jàng alxuraan di ko musloo loolu defe naa romboon nañ ci la ci gën a wér muy luñ jël ci sunna yonent bi daana jàngal ay sëtam ay saar di leen ko léemoo daana ko léemoo it boppam daana moccal nit ku boppam di metti
ba mu woppee doon na Seydina Aysa doon na ko moccal kon jàng ak ñaan wala jàng alxuraan di ko léemoo saw yaram wala yaramu keneen loolu moom gisuma kenn ku ko mën a diinget te muy lu wér loo teg ci xam-xam manees na ko gannaaw manees naa jàng lii di ko wol ci yaram manees na koo bind fenn jamb ko naan ko manees na koo bind fenn raxas ko sangoo ko bu fekkee yow mi koy sangoo set nga taqoo ndax alxuraan la te alxuraan am na lu ci yàlla wax am na yu mu ca tere am na yu mu ca santaane am na waggar gu ñu ci war kon bu fekkee téere bi alxuraan la alxuraan yàlla moo wax ne sama téere bii fi man la jóge bëgguma kenn jegale ko ak sobe bu ko kenn jegale ak sobe wala lu sobe lépp lu sobe rek na ngeen ko soril ak alxuraan ji loolu la yàlla wax ci alxuraan loolu la ci bëgg loolu la ci santaane ku def lu wuteeg lii yàlla wax jàppal na yaa ngay toggoo ay bàkkaar bu ñu la ko jéggalut ba nga faatuwaale ko yóbbaale ngay bàkkaar kon lépp luy tax nit ki toggoo ay bàkkaar nit ki julli bi da ko war watandi ko te bokk na ci lépp lu bokk ci alxuraan nga di ko laalale ak sobe sobe nag sobe bu fekkente ne ci yi ñuy lekk la lépp lu ñuy lekk rek du sobe bu fekkee rey nañ ko ci reyuk sharia waaye bu fekkee lu ñuy lekk la sax waaye reyuñu ko daa médd ba tey sobe la waaye yu bare ci yi nga xam ne ay dañuy dund rab yi lépp lu ci sobe rek duñ ko lekk ñaare ab tënk la ci luñ tere ko lekk rek xamal ne dafa sobe wala muy jëfandikoo sobe maanaam en tout cas ci fuqahaa yi ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu luwaay yi yiñ bëgg ku ci tënku ci sariya yàpp yi nga xam ne duñ ko lekk dañ leen di jàpp muy yàpp yu sobe kon nag lépp lu aw yàppam sobe nag lu jóge ci moom na di béjjën na di we na di der na di bëñ loola dañ koy jàppe comme yaram ba dañ koy jàppe muy lu sobe nag yàlla bul fàtte ne yàlla waxoon na ne alxuraan ji bëgguma ñu jegeele ko ak sobe laa yamassuhu illa al mutahharun ñi laab rek wala lu laab rek laa bëgg ñu jegeele ko sama alxuraan ji loolu la yàlla wax boo demee ci téere bu ñuy wax al fiqhu ala al madahib al arbaa muy téere buy jàngale atte yiñ bëgg jullit bi tënku ci te muy bàyyi xel mbooleem wuuteeg kilifa yi wuuteeg jàngalekat yu mag yi wuuteeg borom ngir yi téere boobu boo demee da nga ko fekk lii te nii nga ko cay fekk noonu nga ko fekk ci yeneen téere yi jàngale domaine yooyu boo demee ci fiqhu sunna lii nga fay fekk bépp téere buy jàngale lii nii la fa lii nekke kon lu ñu juboo la kenn wuutewu ci boo demee ci xaaj bu ñaareel ba al fiqhu ala al madahib al arbaa xaaj bu ñaareel ba ca xëtum juróomeel ba ca fa ñuy waxe maa yaxillu wa maa laa yaxillu akluhu borom téere ba ma nga fay wax naan wa yaxrumu min at-tayri aklu kulli di mixlabin yastaadu bihi ka saqri wal baazi wal nasri wal uqaabi wa nahwiha bi xilaafi ma lahu zufrun laa yastaadu bihi kal xamaami fa innahu xalaalun nee na képp ku yor ay we di we yoo xam ne ci lay rëbbe maanaam di ci rey ay moroomi rabam lu mel ni xoob wala tan wala baaxoñ ak yi mel ni ñoom nga xam ne ay picc lañ waaye am nañ ay we yoo xam ne comme paaka wala ràbb nga xam ne ci la ñuy lor seen moroomi rab yi di leen dunde di leen lekk nee na yooyu yépp
dañ leen ara dañu seenu yàpp dafa araama lekk waaye nag mu tekke ne waaye nag bu fekkee am nay we waaye moom du rëbb ci ay weyam day lekk lu mel ni ñax walla ci garab yi lu mel ni pitax am nay we waaye pitax kenn xamu ko muy lekk moroomam piccam mu ne loolu lu mel noonu lu dagan la nga xam ne kon ci wàllu picc mépp picc moo xam ne mën naa day këf ganaar yi walla muy këf yeneen picc yi walla mu mën a bett nit lor ko ci ay weyam nga xam ne moom lay jëfandikoo pour dund mooma picc du picc mu dagana lekk aw yàppam dafa xaraam kon foofu mooy tënk bi bu fekkee daal am nay we tey dunde yàpp di lor moroomi mbindeefam di leen dunde dañuy jàpp ne kon dafa xaraam aw yàppam dafa sobe waaye nag ka nga xam ne am nay we waaye du def lool yi moom aw yàppam dagan naa lekk kee nga xam ne aw yàppam dafa araama lekk lépp lu jóge ci moom na yàpp wa nekke sobe noona la loola nekke sobe kon yow jullit bul nangu kenn di la takkloo bopp tan ak luñ la ca man da dikk bul nangoo takk bopp tan ndax tan dafa sobe tan aw yàppam dëgganuta lekk kon jullit bi wërta takk loo xam ne lenn tan da caa bokk di ko julliwaale du bopp ba du sàll wa du bëñ ba du donq wa du lenn lu jóge ci moom ndax jëmm ja ci boppam moom lañ jàpp muy lu sobe ba aw yàppam dëgganu la lekk loolu moo wax ci tan noonu laay waxe ci bépp picc moo xam ne mën nañ koo àtte comme tan ci wàllu yore ay we te di ci rey di dunde loolu la boroom al fiqhu ala al madahib al arbaa wax ci xaaj bu ñaareel ba waaye ci xëtum juróomeel ba fa muy waxe la dagana lekk ak la dëgganuta lekk ba tey ma nga yooyu nee na wa yaxrumu aydan aklu kulli zi naabin min sibaaci albahaa'imi yastuu bihi ala xayrihi kal asadi wan namiri wa dhibi wa dubbi wal fiili wal qirdi wal fahdi wa dubbi wa bnu awa wal xirrati ahliya kaanat aw waxshiya fa xaraja maa lahu naabun laa yastuu ala xayrihi fa innahu xalaalun mu wax ci ñi nga xam ne ay bëñ lañ yor waaye bëñ yi dañ ciy rey seen moroomi rab waxoon na kee nga xam ne ay we la yor waaye di ci lor yeneen mbindeefam di ko dunde moo xam ne kooka dafa araama lekk aw yàppam lépp lu jóge ci moom daa sobe waaye nee na ki nga xam ne it ay bëñ la yor yoo xam ne da ciy lore rab yore ay bëñam di ci lore di ci rey ay moroomi rabam di leen ci lekk lu mel ni gaynde am na ci nag ci baat yi yoo xam ne xawma ko ci wolof lu mel ni gaynde ak segg ak till ak mëfër ak ñay ak golo ak waa bukki ak muusum kër ak muusum àll nee na yooyu yëpp ku ne xam na ne yooyu danañu rey yeneen di ko lekk tàmbalee ci muus mi nga xam ne rek mi ngi suñ kër fu mu gisum picc rek jàmmam jeex naka noonu fu mu gisee ay cuuj jàmmam jeex kon moom ci yor ay we ak ay bëñ ngir di ci rey yeneen mbindeef di ko dunde ci la bokk loolu moo tax dafa araam yàpp wa daa araam waaye lépp lu jóge ci moom it na yàpp wa araame noonu lañ ko def muy lu sobe jullit warul nangu di takk lenn lu jóge ci yii nga xam ne dañuy rey seeni moroom di ko dunde nañ koy rey ca wewa wala ñu di ko rey ca bëñ ba jullit warul nangu lool kon tontub sëñ bi dama ko waxoon ne ko
bukki moom di ab deram mënees caa julli wërta nangoo takk téere buñ ëwee deru bukki loolu laa doon tontu la waaye dafa laaj ñu gën koo yaatal du bukki rek wépp rab woo xam ne aw yàppam dëgganu la lekk dañ koo jàpp muy lu sobe ci sharia lu sobe nag bu fekkente ne jële nañ dara ca moom ma ngay dee wala deewut ñu jële ca dara gannaaw yàpp wa dëgganul dafa sobe duñ nangu jullit bi di ko takk wala mu koy wékkoo wala mu koy def ci poosam lépp ngir ndax dafa loola dafa sobe te sobe ku ko yor doo ko mën a julliwaale sa julli di mat kon yooyu yu mat a xam la ndax maanaam lu sérieux la feeg yaa ngi yore lu jóge ci yooyu moo xam fu mën a nekk sa yaram jàppal ne laab moom defagoo ko bala nga koo def da ngaa tàggoog loola bala ngaa laab da ngaa tàggoo ak yu jóge ci yooyu ndax yooyu dañoo laabut dañoo sobe kon tontu ba rek yemul rek ci deru bukki ak yemel ni ñoom ak picc yee nga xam ne nee la ñuy dunde yooyu yëpp lu jóge ci moom setut dëgganul julli du ko jëfandikoo ci genn anam gu mën a doon ci genn anam ma ngay wéy boroom alfiqhu ala al madahib al arbaa nee na wa yaxrumu aklul xinziiri wal kalbi wal maytati allati zaalat xayaatuha bi xayri dabhin shar'i mu tekke ne ba tey araam na bokk na ci yi araam ba tey mbaam xuux ak xaj ak lépp loo xam ne doonte laaboon na waaye reyuñu ko reyuk sharia waaye dafa médd bu xasee médd rek day daal di bokk ca yee nga xam ne sobe lañ même xar mii nga xam ne mën nga ko tabaski mën nga koo defee lépp mën ngaa lekk yàpp wa mën ngaa defar dara bi di ca julli waaye bu fekkee xas na médd yooyu yëpp mënatoo caa def dara bu xasee médd rek léppam sobe lay doon kon yii yu mat a xàmmee la maanaam man laaju sëñ boobu daa indi ci sama xel yu bare ndax boo doon xool sëñ Alaaji gàllaaj yi nit ñi takk da ngay gis gàllaaj gu am kawar ku ne xam naa ne gu am kawar ab der lañ jël der boobu mën naa nekk deru lu ne am na ñoo xam ne sëriñ yoo xam ne dañuy bindal nit ab téere ne ko deru nàngam nga koy ëwe deru gaynde walla deru sax nañ jël sax gëléem walla deru leneen deru segg walla deru mbëtt waaye même bu dee lu set loo xam ne dagan naa lekk yàpp wa dagan naa lekk nga xam ne buñ ko reyee du nekk sobe waaye léegi bu fekkee reyuñu ko nag bu fekkee am médd la rek ñu for ko nii di jaay der bi kon ba tey loolu setut loolu moo tax ñaari mbir a ngi ci boo ko takkee jàppal ne boo dee jullit bu fekkee loola sobe la àndal feeg yaa nga ak loola julli guñ nangu doo ko def ñaareel ba it bu fekkee aayab alxuraan nga bindoon wala lu bokk ci alxuraan ba noppi ëmbee ko sobe yow yaa ngi bàkkaarlu kon am na ñaari ngaañ boo jëlee alxuraan yi nga boole ko sobe takk ko nga boole ko sobe ëw ko jàppal ne yaa ngi bàkkaarlu ndax def nga lu yàlla tere waaye boo ko takkee jàppal ne tëkkoo dara ndax alxuraan wërta ànd ak sobe am na sax ñu dem wax ne yàlla am na malaaka yoo xam ne lii seen liggéey mooy dañuy sàmm fépp fu alxuraan nekk wala araf yu laab foo bëgg a jële sobe dugal ca rek ñu daal di dugal seen loxo ca araf yi jël sirru ba bàyyi la fa araf yi kese loolu am na ñu ko wax bu fekkee mënoo ko gëm di ko leeralit nga bañ ko weddi ndax yàlla mu mën na lu ne waaw yàlla mi jël mbóot def ko ci ay araf te xamoo fu mbóot ya nekk bu ko soobee mu dem fa mu ko def jël ko nga yore arafi kese kon téere bi nga xam ne foofu nag laay duggee ci takk alxuraan bépp gàllaaj bu nit ki takk bu fekkente ne du alxuraan du sobe te it
idée maanaam xalaat baag nañ ko wuteeg nañ ko doxalee dara luy màcc xërëm amu ca xaj na jullit bi sañ na mën na koo takk xaj na waaye na fekk na laab na fekk nañ ko waajaleeg nañ ko defeek lañ cay wuteeg lépp bu ci lenn luy nuroog ak xërëm ànd te lii ma wax nii yaakaar naa ne yombut ci lu ñuy takk lu jafe la waaye nag bu fekkente ne lu sobe la nag jàppal na yow yaa ngi tooñ yàlla ndax yaa ngi jël lu bokk ci alxuraanam ji nga di ko booleeg sobe te loolu yàlla da koo tere ñaareel ba it man ngaa takk dara di ci yaakaar da fekk doo ko ci am ndax mbóot ma dindi nañ ko moo tax alxuraan takk alxuraan ñii bindi téere takk alxuraan waggar gu réeréy la laaj waggar la laaj gannaaw yàlla nee ne laa yamassuhu illa al mutahharun lu laab ak ku laab dong laa bëgg mu laal sama alxuraan ji am nañu naan kaamil bee tax muy wax waaye déedéet bu ñuy tere kay ku laal alxuraan kenn dong lañ may muy laal alxuraan te fekk mu sobe muy ku ciy liggéey kuy jàng wala muy jàngale amul sobe na waaye amul lu mu dindeeg laabam te xam nañ ne bu fekkente ne tere nañ ko naa alxuraan am njàngam wala am njàngale mën naa yàqu te li muy def lu am solo la loo xam ne dañ caa war a jàpp moo tax ñu ne ko yow mën ngaa tiim ba noppi laal alxuraan ji bu dee jigéen di jàng dañuy bëgg comme que weer wu nekk bu fekkee jigéen ju toll ci yooyu la weer wu nekk dana am nangami fan yu mu sobe duñ ko ne bàyyil laal alxuraan ba sobe si dem dañ ko naan na nga jukki la ngay soxla ca fan yooye na nga jukki la ngay soxla waaye bàyyi bul laal kaamil bi ba kere ngay seetaat waaye yàlla ba muy tere moom laa yamassuhu la wax sama alxuraan ji bëgguma kenn wala lenn lu dul lu set lu ko jege loolu la yàlla wax kon kii bind alxuraan di ko jox ku koy takk war naa asiri yii kii koy takk ndax xam na li muy takk lu mu ndax dana sàmmoonteeg àq li muy takk ba li ci yàlla tere mu bañ ko caa def ndax bu ca defee la ci yàllay tere moom mi ko ci def dana ca am bàkkaar waaye ka ko joxit mën na caa am bàkkaar mën na ko caa am gannaaw ki liggéey ngànnaay li jox ko ki ciy agressé dana am bàkkaaru wutal ngànnaay ab agresseur kon kii jël alxuraan yàlla ji di ko takkaloo nit koo xam ne du sàmmoon tak àqi alxuraan mën na caa am bàkkaar loolu xel mën na koo nangu mas na maa indil waxtaan wu yaatu ndeysaan te neex ci benn dañoo mas a daje ci am tudd xam nga ni ñuy def rek buñ demee cim tudd buñ tuddee ba noppi daal di indi say yu këyit yu bari ak ay fóotar maanaam daal di jox ña fa nekk ku ci ne pour ñu bindal xale bi liir bi ñu bindal ko ay téere ku ne bind lem daal di joxe ñu def ko fee mu di juug man nag bi may binduma alxuraan leneen laa bind ak ñaan laa bind xam naa kama dendal ma nga doon sànni ay gëtam ci sama këyit bi ma noppee nag mu sóob ma maanaam mu dugal ma ci ay waxtaan ma ne ko nag man de damaa mënta assuré ne alxuraan jii may joxe ñu koy takkal ab xale damaa mënta assuré ne danañ fexe ba alxuraan ji sobe du ko laal mënuma ko assuré mënuma caa topp di ko sàmm mënuma caa waxe dara te mënumaa ñàkk bind moo tax ma bind ñaan gii moom ak ñaan la du alxuraan bu fekkee bëgg nga koo dindale sobe bu fekkee bëgg nga caa def sobe bu yàlla jëlee arafam it bàyyee la këyitu kese nga takk ko sa xel di dal waaye man duma ci am benn bàkkaar am sëñ Mbàkke dem xam naa mu ne sëñ bi kat gone nee nañ bu fekkee day nàmp ay dem àll baam ak la muy tuur ndox
feeg mi ngi jëfandikoo feeg mi ngi nàmp rek ci fiq nee nañ ay ya muy génne du sobe loolu am na ya muy génne feeg mi ngi jëfandikoo soowum yaayam dong ya muy génne du sobe waaye am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ne du sobe su mag waaye sobe la kon ñépp maasi wuñ ci ne du sobe dafa am ñu ne xale bi feeg mi ngi yem ci soowum yaayam ya muy génne dem àll ba maanaam tojal ya du sobe waaye nag xanaa téere bi yemalewoo ko rek ci feeg xale bi di nàmp rek te xale bi doonut ne diir muy nàmp du lekk ki ña nga xam ne nee nañ feeg mi ngi yem ci soowum yaayam ya muy génne du sobe su diis du sobe su mag sobe su ndaw la wala ñene du sobe waaw bu xale ba demee ba dëgër nag tàmbali ñu koy motaxalal pataas ak puloo xëgg carotte di ko jox muy lekk xanaa kon tàmbali ne génne sobe waaw téere ba kon dañoo bëgg boobaa ñu tekki ko wala ñu def ko naan dañuy continuer di ko takk kon la gënoon mooy ka ñuy musal tuut tànk gi ñi bëgg a musal ñu bañ ko bindal alxuraan di ko takkal ndax kenn mënul assuré ne alxuraan jooju ñuy takkal xale bi danañ ko mën a musal ci laalale ko ak sobe te loolu yàllaa ko wax yàlla moo ne sama alxuraan ji bëgguma sobe jege ko fenn yow mu bind sa ayatul kursi yi takkal ko ab xale bu fekkee dangaa bokk ci ñi ne feeg mi ngi nàmp yem ci soowum yaayam képp du sobe bañ a bokk sax ñu ne du sobe su mag waaye bu tàmbalee lekk leneen nag kon léegi yow muy génne sobe la waaw bu feree nag bay lekk ci li ñëpp yi lekk ana téere ba waaw diirub sax yaayam di ko yor ba noppi di ko nàmpal nga xam ne soow dong lay lekk ndax ndax xale bi dong ngay laal téere bi ndax yaayam du ko laal yaayam dana ko laal gannaaw yaayam dana ko laal te yaayam wasin wu bees la laal alxuraan waragu ko julli waragu ko bu deret ja jeexee it ba mu war a julli léegi am njàppam toj diggante boobu day diggante bu sew boo xam ne kenn mënu koo assuré kenn mënul ne dana mën naa fexe ba téere bii daal maa ngi koy jox kii waaye kenn ko sobee du ko jege du xale bi ñu koy takkal du yaayam du keneen kenn mënu ko assuré kon li gënoon te ñu bari ñoo xam ne xam nañ war mooy alxuraan te di ko sàmm du ñu bindal ab téere bul bokk ci alxuraan di ko joxe di ko joxe ñu koy takkal ay gone ñu bari ñoo xam ne xam nañ war mooy alxuraan te di ko sàmm duñ ko def lañ ko bindale woon téere bi mën nañ ko def ci ndox wala ñu def ko ci suuf wala ñu di la ko jàngal di la ko tifli waaye duñ ko bind mukk di ko jox di ko takkaloo ñu bari duñ ko def ñu bari ñoo xam ne xam nañ xormay alxuraan te di ko sàmm duñu def loolu yi léegi nag loolu nekkoon na loo xam ne mënuma ko woon a ñàkk wax ci mbirum gàllaaj maanaam téere bu ñuy takk benn mu màcc jëm ca yee nga xam ne du alxuraan am na fu ca jullit bi war a yem ci lu ñuy takk te du alxuraan ndax jullit war a takk lépp ndax daa war a fexe ba buy julli na ko fekk ci laabug yaram laabug yére laabug barab ak mucc ci am toj yooyu nag ku takk béjjën bu jóge ci médd mënula dajale yooyu kon jullit war naa sàmmoonteeg la muy takk lu mu ak fu mu jóge bu dul alxuraan bu dee alxuraan it nag war naa fexe ba sàmmoonteeg war may loolu muy takk xam nga ne moos jël ayab alxuraan wala saar alxuraan jox ko am mbërum làmb ma ña ngi koy tuuruloo yeneen gàllaaj yoo xam ne am saw mën na caa ànd ndax ñoom lu nekk lañ leen di saafara biteel yooyu lu nekk da cay nekk am na ci biteel yoo xam ne day ànd ak deret da ngay gis mbërum làmb mi ñu indil ko biteel yoo xam ne ay yëf yoo xam ne day ànd ak dereti nangam deret nag mbokk yi bu xasee tuuru sobe la kooku nag bu fekkee mu takk tiiri boo xam ne ci alxuraan lañ ko bindee moom mi ko takk ka ko takkaloo ka ko jox ka ko bindal ñépp am nañ bàkkaaru
jël sobe di ko taqal ci alxuraan kon te yooyu du yu woyof yooyu yu rëy rëy la yooyu laa ne du yu wolof yu rëy rëy la du yu woyof yooyu yu am solo la yu mat a bàyyi xel la kon waggar giñ war a waggar ci alxuraan moo des waggar giñ war a waggal ci alxuraan moo des alxuraan bari nay njariñ bokk na ci njariñam di léemoo di barkeeloo waaye fexe ba musal ko ci sobe su ko jege loolu war nanu tey ndigal la lu jàmp la yàlla moo nu ko sant yow boo sobee waroo koo jege waaye waroo koo jël di ko jox kenn koo xam ne mënoo tere mu laalale ko sobe foofu la bind gi di ko joxe amee danger foofu la bind gi di ko jox kenn di ko takkaloo amee danger bu dee koo xam ne yoonam am na ñoo xam ne fii ne mu kàllaf lañ waaye mënuñu sangu farata ku mënta sangu farata boobu ndi alxuraan di ko jox yow mel nga ni ku jël alxuraan dugal ca wanag wa rek ku mënta sangu farata nga xam ne mësu koo def kooka sobe la moo ki tuubagut ñooyam yéeg ngeen ne nit ki bu tuubay dugg ci lislaam dañ koy sangal farat ndax maanaam mësta laab gi ñu sataane ci lislaam boo doogu tuub mësoo koo def dañ lay sangaloo farata wat la wax loolu baate seere yi noonu la ñuy tuubalee nit waaye ki nga xam ne nag mësa sangu farata ba mu juddoo ba léegi xanaa nett luuñ la ka demoon ba jëkkëram yóbbu ko màkka muy doog a jàng noom sangoo farata ba noppi di jàng maanaam ay ñaan nee na moom lixlaas li ma lay wax nii lu ma dund la koo xam ne dem na ba am doomi mu kàllaf amub goro ci kër gi jëkkëram yóbbu ko màkk muy maanaam muy jàng lu mu sangoo farata ndax mënu ko bu ko jàngutoon ci waxtu woowu bu jëkkëram faatoo la koy jàng ñun loolu la ñuy doyee yooyu buñ la nee màkka daal nga ne màkka kat moom man mënumaa sangu farata faaw ma jàng ko loo ciy jàngati juddu ba toll nii mosoo sangu farata jërul nga di ko jàng yow koy demal te ñëw rek ki nga xam ne juddu na di dem ba doon mag kam doon sëyal am nañuy doom julli ya ko war ak yëpp yoram nekku ci kooko faatu mu tàmbali muur ñu di ko sang farata ak di ko jàngal nu ñuy jàppe jëratu ko wóoyal ca na nga nekkoon rek kon yooyu càggante la ba léegi am na ci dëkk bi kooku ma lay wax nee na ba muy dem maanaam nee na lixlaas dong la xam te moom lay jullee waaw kooku sax lu mu jullee koo xam ne yow mënoo sangu farata looy dox di julli yooyu mi ngi ci dëkk bi mi ngi ci réew mi parce que njàngaleem diine moom lañ fonkul rawatina nag ci ndax la bu dee sax ci ñun wolof la ñuy jàngal ci góor ak suñu fekku ci jigéen léegi yooyu mi ngi tane mi ngi dañ si ndànk-ndànk waaye ñu baree bari même kër yi nga xam ne kër yi daara la sax la ñuy jàngal góor fekku ci jigéen moom tuuti lañ koy jàngal rek bu ma tey sëy ñu maye ko mu sëy sëñ Tuubaa day radiyallahu anhu këram ku fa masaana yoroo ak loo fa mën a doon da nga jàng la sam xel may nam doon jàngale doomi bopp noonu la doon jàngal doomi jaambur yi ci kër gi ku ci mën a mokkal ku ci mënta mokkal la sam xel may da nga ko jàng loolu it mooy li jaadu ci lislaam looloo jaadu ñëpp noonu lañu war a def njàng mi waruñu koy mel rek ci góor ñi déedéet dañoo war a jàngal ñëpp luñ mën a tege seenu jaamu yàlla ci xam-xam. sëñ Alaaji ci xarala gi sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi kon sëñ Alaaji waxtu ñu waroon a ubbi antenne bi jot na mën nañoo ubbi bu fekkee am na ku ñëw macha allah ñu gàttandu ko mu wax li mu bëgg a wax benn mu di laaj wala muy ab contribution fi ngeen di jaare mooy fi ngeen baaxoo jaare 88 628 13 37 88 628 13 37 sëñ Alaaji si ci xarala gi sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci microphone bi kon gannaaw bu ma jógee ci leeral yooyu ma bëggoon def ci laajub sëñ boobu yi tëj it mottali googu ma doon mottali lañ doon wax ci turu rafet maa ngi bëgg tëje jataay bi ci benn hadis bu am solo boo xam ne mat nay fàttali waa jamono hadis la bu
yàlla da ci Seydina Muhammad da ci nettali loo xam ne daanaka tënk na léppi nit tënk na léppi jamono. xadis bi dama koy jàng ba mu jeex ma doog a ñëw ci la ma ci samam xel may ci ak leeral. xadis bi boo demee ci ñeent fukki xadis yooyu ñu tànn muy xadis yu ñëpp nangu mooy ñeenteelu xadis ba. an abi abdurrahman abdullah ibn mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qaal حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفق فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله خيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها رواه البخاري ومسلم. حديث لبو سيدنا محمد dañu ci xibaar bu am solo dañu ci nettali fi yàlla jaar ak ñun ci bind ak dogal suñuy mbir ndekete suñu Alaaji doom ñun ñi ñëpp ndekete suñuy mbir dañ ko programmé loolu ñun xamuñu ko woon suñuy mbir ndekete dañ ko programmé ndekete suñuy mbir lépp yàlla noppi na ci lépp yàlla noppi na ci yonente bi nee na salawaatullahi wa salaamu alayhi ci nettali bu Abdullah ibn Mas'ud moo ñu ko nettali nee na dégg na yonente bi mu naan kenn ci yéen dana nekk ci biiru ndeyam 40 fan na ko fa baayam tuure woon na ko fa baayam sottee woon 40 fan mu daldi soppiku nekk aw morso gannaaw bu mu jógee ci ndox moomu ñu fa sotti woon 40 fan dana soppiku aw morso 40 fan asafurlaa lumbu deret bu jógee ci ndox 40 fan lumbu deret lay doon 40 fan yonente mooy nettali nee na bu 40 yu ñaari li matee nee na yàlla dana ko soppi morso ndawal bàyyi ko mu nekk morso ndawal 40 fan 40 fan toq maniyu na ko fa góor ga tuure woon 40 fan lumbu deret 40 fan morso ndawal mu yetti 40 loolu yaakaar naa ne boo ko boole suñu Alaaji ñeenti weer lay doon ñeenti weer yu mat sëkk nga xam ne kenn yëgagut kenn du yëgagut xañ na jigéen ja nga xam ne moo ko yore de mën naa yëg ne lam doon gis par weer gisatu ko gisu ko weer wee gisu ko weer wi gisu ko weer wi mu doog a ñaaw njort waaye ku dul moom wala kum ko wax doo ko xam menn màndarga du amagul yonente bi ma ngay wéy nee na bu amee yetti 40 yu mat yàlla dana yebal ci moom am malaaka bu ñëwee mu wol ci ak ruux bu yetti 40 yi matee la malaaka mi ñëw jóge ca yàlla ci ndigalam wol ci loolu yi nekk ci biiru jigéen ji ak ruux
mu doog a tàmbali jóg ak a wàcc di yëngutu màndarga ya nag doog a tàmbali feeñ màndarga yee tax ñu xam ne kii kat mel leen yaram baa ngi soppiku ñi am xam-xam lool ci seetlu doog a tàmbali di xam ci yow dara yaram baa ngay soppiku màndarga yaa ngi feeñ ci moom ñay woccoo ngay wocc ñay nelaw a ngi nelaw ñay miir a ngay miir waaye gannaaw ruugu ñëw na ci rek léegi jëmm nekk na ci yow ñi nga xam ne sax boroom xam-xam yi daganal ñu defee pexe ci ab ëmb bam bañ a continuer bu fekkee gis nañ ne mën naa lor ki ko ëmb lu jiitu lool yi lañ nangu ñu def ca pexe pour ëmb bi wàcc bañ a continuer waaye bu ruugi xasee ñëw benn boroom xam-xamu lislaam nanguutut ñu jéem ci dara gannaaw yetti ñeent fukk yi xas naa mat ba malaaka mi ñëw bawol ci ruugi nanguutuñ kenn jéem ci dara lépp lu ci waaye def bu ëmb bi yàqoo dañ lay jàppe comme ku rey nit pexe yañ nangu sax ca nañ ko nangoo ca charte ya te charte yi gën a am solo mooy mu nekk danger ci wér-gu-yaramu ki ëmb pexe yooya sax lu jiitu lii lañ ko nangu laa wax waaye buñ ca xase walogru nanguutuñu nga jéem ci dara dañoo bëgg nga bàyyi ko ba mu judd yonente bi ma ngay wéy bu yetti ñeent fukk yi matee ñeent fukk yi muy nekk ndox ñeent fukk ya muy nekk lumbu deret ñeent fukk ya muy nekk morsow ndawal ba malaaka mi ñëw wol ci goro yonente bi nee na salawaatullahi wasalaamu alayhi yàlla day digle ñu daal di bind yenti mbir yu aju ci moom yàlla day daal di bind ñu bind wërsëgam bis boobu ñu ci waleeg roo wërsëgam mooy di giirug dundam ñaata la ci am ci xaalis lum ciy am ci wata lum ciy am ci kër lum ciy am ci lu ne lum ciy am kañ la koy am kum koy seqal nu muy ñëwee ci loxoom bis boobu lañ koy bind bis boobu mu amee yenti ñeent fukk ci biirub ndeyam ñu wal ci ruu ci la sunu borom di digle ñu bind lépp luy dugg ci loxoom giirug dundam kum koy seqal ak nu muy duggee ci loxoom bis boobu lañ koy bind muy benn waaye ab digam kere lañ koy bindi ab digam mooy kañ lay faatu nu muy faatoo fu muy faatoo lu koy rey kere lañ koy bind kañ lay faatu fu muy faatoo nu muy faatoo lu koy rey kere lañ koy bind waaye wa amalihi lépp lu muy jonjool ci ak dundam kere lañ koy bind fu muy jaar lu mu fay def ñu mu koy séqal ban résultat la cay am kero lañ koy bind kero ci bis boobu lañ koy bind waaye kero la ñuy bind sooram kii ndax ku texe lay doon wala ndax ku texee di lay doon ci bis boobu lañ koy bind bis boobu nga xam ne amagul lu dul ñeent fukk muy ñeenti weer ci biiru ndeyam yonente bi nee na salawaatullahi salaamu alayhi ci la ñuy bind yooyu yépp programme ko ndekete noonu ñun ñëpp ci programme la ñuy dox sëñ Alaaji loolu defe naa ne xamuñu ko woon ñun ñëpp ndekete ci programme yàlla la ñuy dox programme boo xam ne kenn mënu ciy dindi dara nañ ko programme rek noonu lay amee li yàlla santaane lépp ak lam bëgg ak lam bañ da koo joxe mu di ndigal mu di ordre waaye du yàq ci programme bee dara du yàq dara moyu kii mooy du yàq dara ci programme yàlla jaamu kii jaamu du yàq dara ci programme yàlla lim programme rek mooy am lam programme rek kay am luñ dem ba defee ne sax naroon naa am waaye amut noonu la ko yàlla bëgge waaye lum programme woon dara mënu ko tere am loolu la yonent bi jàngale loolu la alxuraan wax loolu la nit yàlla yépp wax yonent bi nee na bu nit ki amee ñeent fukk ci ay bis di yenti weer ci biiru yaayam ci la yàlla yebal malaakam wol ci ak ruu ci yaramam ñu daal di màndargaal fa bopp bay génne bopp ba fa bët yay génne cër bu nekk fa muy génne ñu màndargaal ko loxo ya tànk ya cër bu nekk fa muy génne ñu màndargaal ko mu tàmbalee màgg cër bu nekk di génn ndànk-ndànk bu demee ba ñor cër yi mat mu war a génn ci àdduna di dund ba faatoom jot mu faatu
noonu la ko yonent bi jàngalee salawaatullahi wa salaamu alayhi. hadis bi yemut foofu mu mel ni foofu la xabaar bi yem lim doon yëgle waaye yonent ba da caa teg loo xam ne dafa mel ni daa bëgg ñu bañ a caaxaane lii ndax yii kan mbokk yi ku ko gëmut ku koy caaxaane mën na laa indil fitna ci sa dund. wenn wutin wi sëñ Alaaji ku xamoon ne sa wërsëg yàlla noppi na ci doo wute noona bu la wóoroon ne sa wërsëg dërëm du ci yokk am na yoo xam ne du la ko jaral alal du la ko jaral mukk ndax gannaaw sa wërsëg du yokk dërëm du wàññiku dërëm da ngay fexe rek ba lañ la sant nga ne ca rek te noppal sa bopp. waaw danaa fàttali nit ku baax sëñ Saaliw Mbàkke bi muy doog nekk xalifa doon na wax ju gàtt yoo xam ne hadis bii lay jëmmal ñaari biir yam doon wax. biir benn bi sun yoon a ngi ci muy biir bàmmeel la ñu fay def ñoo ko war a jëf fii yóbbu ko fa waaye sun biiru bopp bi nga xam ne moo nu gën a tiital sun yoon nekku ci loolu mooy yàlla noppi na ci sa wërsëg. sun biiru bopp bii sun yoon nekku ci yàlla mi ñu ko wutal moo ñuy wutal luñ ci def loolu waxin la. terewut nag nga dem marché ubbi fa place di commerce terewut nga wut permis di dawal wata terewut waaye yàlla noppi ne démb tey doog a ñëw sa mbir yàlla programme na ko ci sa biirub yaay ba nga fay doog a am 4 weer lépp noppi dara du ca soppeeku liñ la sant lépp nga di ko def dañ la ko sant nga war koo def mu nekk ay asbaab waaye tekkiwul dara ci saw dundin ndax saw dundin yàlla noppi na ci yonent bi da caa teg dafa def loo xam ne bariwul lu ko yonent def ak nitu yàlla yi dafa giñ ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne benn buur amul budul moom kenn ci yéen dana nekk ci jëfi waa àjjana ba digganteem ak dee tuuti dox ci nekkete dañ ko bindoon ca waa sawara day daal def waññet yoonu àjjana yu mu jaar ndokk daal di wàññi ko dem ci yoonu sawara wee ndax fee lañ ko bind. mu ne naka noonu léeg-léeg nit jóg di def jëfi sawara waa sawara jaar yoonu waa sawara ba ak faatam des tuuti mu ne waññet dem fañ ko bind dogal bi moo koy jët mu daal di dem fa nga xam ne fa la war a jëm bu ëllëgee. kon loolu nga xam ne yonent bi da koo giñ li muy tekki rek mooy yàlla noppi na démb tey doog a ñëw gannaaw ci biirum ndeyam la ñuy dogale ñeenti mbiram yooyu mbir yooyu léegi mu doxe nu wuuteeg lañ ko dogalal waaye bu dee jegee rek mu ñëw ci dogal bi mu fekk ci dogal bi faaw rek fee lay mujj loolu mën naa nekk ki jëm àjjana wala ki jëm sawara te jaaroon yoonu àjjana sawara la këram nekk faaw rek fa lay mujj. kon loolu moo tax yonent bi daan dugal ci ñaanam yàlla na nga def sama jëf yu mujj muy jëf yu baax ndax jëf yu mujj bari na luñ ci àtte nit gannaaw léegi nit ki di baax ba dee jege ko mu weddi yàlla daal di bon faatu ca mbon googa dem sawara léegi nit jóg di jëf-jëf yu joonu ba mujj mu tuub daal di set wicc sell faatu ci tuub daal di dugg àjjana kon hadis bi sëñ Alaaji hadis la bu am solo nit ki bu ko ngeganaayoo di ci xalaat di ci doxe yu bare yu tiital waa jamono dootu la tiital ndax da nga xam ne yàlla noppi na ci say mbir bu yàgg hadis bii la sëñ Tuubaa doon tënk ca Masaalikul Jinaan yent yi nga xam ne yàlla noppi na ci sëñ Tuubaa tënk na ko ci Masaalik sëñ Tuubaa nee na xat faraxal mawla bi arba'in ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal xat faraxal mawla min arba'in ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal loolu mooy hadis bi képp la sëñ Tuubaa nettali foofa nee na yàlla noppi na ci yenti mbir wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal ñeent yi nga xam ne ñoo tënk nit ki sëñ Tuubaa nee na yàlla noppi na ci
kon jullit ndekete li ko war mooy tënku ci li yàlla bëgg ci moom te bàyyee boppam ak yàlla. loolu dana tax mu wóor la ne sa lenn ajuwul ci sa bopp, sa wërsëg ajuwul ci sa wutiin, sa wërsëg yàlla noppi na ci bu yàgg. boo demoon ca marché bee ña fay njëkk a ubbi di mujj tëj du ñoo fa ëpp wërsëg, ña fay njëkk a ubbi di mujj tëj gën faa ñaaw aw wutiin du ñoo fa ëpp wërsëg déedéet. nit ki mën naa tiit lool di jóge këram xaaju guddi di njëkk a ubbi ca marché ba di mujj tëj nay ba ñëpp xam na daa nay ba noppi wërsëgam di wërsëg wu yem. nit ki mën naa ne koo xam ne lu mu am joxe ko ba noppi wërsëgam di sotteeku comme waame. kon xat faraxal mawla min arba'in ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal loolu rek lay tekki, loolu rek lay tekki, loolu rek lay tekki. lii dafa laaj nit ki xam ko, nit ki def ko yóbbal, nit ki def ko muy këyit woo xam ne da koy taf ci kanamam di ci dellu ndax ñu baree barikat jàpp nañ ne la nit kay am ma nga aju ci ay pexeem. ñu ci bari ay pexe lañ gën a gëm ci yeneen. moo tax wutiin wi moo tax ñu di ko ñaawal ndax gëm defe nañ ne ay pexe mooy maye, waaye déedéet. ay pexe yàlla moo santaane ay pexe yu dagan, waaye ay pexe mayewut de, ay pexe mayewut. yàlla mooy seet ku ne lum ko neex mu jox la ko. fam la yem loo dong ngay yem, àdduna du yàgg mukk ba nga weesu ko. teel a xëy du tax nga weesu la yàlla jox, guddee wàcc du tax mukk, ñaaw aw wutiin du tax mukk sa wërsëg dërëm yokku ci. loolu laaj na jullit bi xam ko. hadis bi nga xam ne hadisul xilqa lañ koy tudde ci téere hadis yi, ab laayab alxuraan bu ñëw ñaar yoon ba ñett ci téere bi yàlla bi lay nettali. laaya bi nii ko hadis bi tudde rek moom lay wax. ñëw na ñetti yoon ci alxuraan, yàlla da ci nettali ñeent fukk yu njëkk yi nga xam ne na ko fa góor ga déposé woon noona la fay nekk ñeent fukki fan. yeneen ñeent fukk yi mu nekk lumbu deret, yeneen ñeent fukk yi mu nekk morceau ndawal. yàlla dooga yebal malaaka mu def ci gros mu tàmbalee màgg, bu judd jotee mu judd di màgg, nekk gone ba nekk mag, dem ba màggat faatu dem feneen. diggante bu nekk am na ñoo xam ne fa la ñuy yem, am na ñoo xam ne seen biiru yaay la ñuy faatoo wala iyaasu billaahi. am na ñoo xam ne buñ juddoo duñ fi yàgg, am na ñoo xam ne seenu ngone, am na ñoo xam ne danañ dem ba doon mag. loolu yàlla la soob. loolu lépp mooy ajal bi. xat faraxal mawla min arba'in ajal. Sëñ Tuubaa bu nga koy lim ajal la njëkke, ndax kii woy dafa am yu muy tënk yoo xam ne du baat bu mu bëgg a njëkk lay njëkk. boo gisee hadis ba am na nu mu ko tegalee, waaye moom bi mu wax dana xat faraxal mawla min arba'in ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal. kon loolu moo nekkoon li ñu bëggoon a indi tey. sëñ Alaaji dafa mel ni mbokki déglukat yi déglu gi da leen a gënal woote léegi mu am. loolu yi daal nekkoon na loo xam ne moom la ñu amoon yéene tey pour indi ko ci daara ji. fas yéene nag diiru weeru koor wi ñu waxtaan ci thème boo xam ne yàgg nañ koo bëgg a waxtaane, muy alxuraan ci xaside Sëñ Tuubaa yi. alxuraan wàccuwaayu alxuraan ci biir xasaayid Sëñ Tuubaa yi, maanaam ci taalif yi Sëñ Tuubaa yi, ci taalif yi bañ ko tënk nag ci xasaayid, doonte xasaayid yi moo ci ëpp, waaye wàccuwaayu alxuraan ci taalif yi Sëñ Tuubaa yi. ndax Sëñ Tuubaa am na wax yu mu wax ci wolof yoo xam ne bindu ko fenn, da ko wax ci wolof, waaye muy lu war a mën a tax ñu gën a fonk alxuraan. kon nañ wax wàccuwaayu alxuraan ci taalifi Sëñ Tuubaa yi.
taalif ya way ya dey woy ca la ya dey wesar ca la ya dey ay waxtaan yuñ wolofal sax ca la yooyu mën naa weesu sax koor gi mën naa weesu koor gi ndax xasaayid yi taalif yi sëñ Tuubaa yi néewaana taalif goo ci dugg ba mu jeex te sëñ Tuubaa tudd ci ay ngëneel ci alxuraan ak fu mu ko teg ak yu mu ci jëlee ci ay njëriñ ak soññegum ci soñ jullit yi kon boobu teem incha allah moom lañ bëgg sóobu danañ ci dem ba fu soob yàlla di ñaan ci yàlla mu ni ma ko waxee woon mu dimbalenu ba koor gi di ñëw matukaay yim laaj lépp yàlla teel koo dajale ci sunu loxo ban man koo defe nam nu ko sante waaye mu nangul nu ko loolu yomb yàlla na ko def suñu alhaaji ci xarala gi sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci xokaay gi loolu moo xajoon ci waxtu wi leen tàggu ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ولجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بدياتهم تخاء وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين déglu jant bi ci Touba ak